alhamdulilahi rabbil alamin secrétaire bi nag liman naqida ma bi yadihi min maal la képp koo xam ne danga daan am wërsëg bu yaatu lool képp koo xam ne say mbir da daan dox lool képp koo xam ne nii sa liggéey dafa baaxoon lool nga dem ba yàgg mu mel ni ak yàqule def laa dëgmal wala mu mel ni mbir yi nam daan doxee dëgg-dëgg daal dafa mel ni dafa wàññiku nga bëgg suñu borom tabaaraka wa taala dolli la tawfiix yëkkatil la say mbir defal la wërsëg bu yaatu lool liggéey bi gën a jàppandi donte bu fekkoon ne sax da nga amul liggéey bëgg suñu borom defal la tawfiix ba nga am ci loo xam ne di nga ko mën a nekk di ko liggéey bu baax a baax te di ci gis njëriñ na nga def secret bii. bala ñoo tàmbale nag ki nga xam ne dafa bëgg a leerlu ay mbiram def listixaar gu leer xam sa bidiw sa tabian say gàllankoor say sarax bi maanaam listixaar général kooku mën naa wote incha allahu taala danañ ko defal ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. ginnaaw loolu nag da ngay bind lii incha allah boo koy bind nag bésu dimanche nga koy bind bésu dimanche bismillahi rahmani rahim wa zannuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an la naqdira alayhi fa naade fi zulumat an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin benn yoon boo noppee nga teg ci aaya bi allahu allazi xalaq samawati wal arda wa anzala min as-samai ma'an fa axraja bihi min as-samarati rizqan lakum wa saxara lakum al-fulka li tajriya fil bahri bi amrihi wa saxara lakum al-anhaara wa saxara lakum as-samsa wal qamara daa'ibayni wa saxara lakum al-layla wan nahaara wa aatiikum min kulli ma sa'altumuhu dégg nga allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi lii ngay bind def ko téere takk ko wala nga bind def ko saafara te di ko sangoo insha allahu taala sa mbir dana gën a yëkkatiku sa wërsëg dana gën a yaatu sa mbir dana gën a jàppale ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. ñu ngi lay wax bu fekkee alquran jii ñu leen di jox lu ngeen di safoo la ñu ngi leen di wax ngeen aimé vidéo bi ndax mooy weexal gi partagé ko ngir yeneen i mbokk mën ciy jëriñu ci seenu aimé vidéo yi ak seenu partagé ci la ñu xamee ne lii ñu leen di jox muy lu wér di alquran lu leen ñor la lu ngeen di safoo la waaye lu ngeen di bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.